Sénégal yëpp bu leen neexoon ñu doon mbaa moom Ousmane Sonko mu doon seenu lawbe waaye man du ma ci bokk. mais père. gis nga li ma xaw a Pastef nañ nangu dogalu bu yàlla bi ñu nangu mooy Moustapha Diakhaté am na da leen a contre te dana leen xeex mu neex leen mu naqari leen. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax tey mag mu ñàkk jom mag bu ñàkk fayda lañ leen indiloon tey muy Moustapha Diakhaté gars ñu déglu ji vidéo bi comme que nee na moom du bàyyi day samp jàkkaarloog patriote yi ñun tamit dañuy samp jàkkaarloog yow gars ñu seetaani vidéo bi ñëwaat léegi ak yelef bi nit ki am moom ba war a xool ko sax mu votel ko. non xam nga loolu c'est-à-dire nit ki ni mu sañee woteele ku ko neex. oui noonu la maye beneen citoyen mu sañ a critiquer wot boobee. loolu mooy démocratie xam nga démocratie mooy nit ki sañ a wote sañ mën ngaa tànn ku la neex nga woteel ko bu la neexee aussi nga bañ a wote waaye ni nga amee sañ-sañu wote li la may sañ-sañu wote moo ma may man en tant que citoyen ma ne sa wot bii baaxul loolu c'est la démocratie c'est-à-dire bu fekkente ne démocratie loolu dajaa génn démocratie amatul ci moom réew. encore une fois man li ma jàpp mooy ñi jàpp wuñ ma loolu parce que wax naa la sànq dañ maa bëggoon a jàpp offense au chef de l'État mu tëju ñu indi saaga mais li gën a garaaw du loolu. bi ñu ma yóbboo ci kaaw bi. samay avocat dañu seet Ibrahima Ndoye mu ne leen bay monsieur Diakhaté son discours dafa dur et puis moom daa war a nekk régulateur social bi ñëwee wax ma ko. loolu nag nekk moom rek a ko wax de. ma ne mais defal nag rek bi ñëwee wax ma ko ma ne mel leen dëkkuwaay sa mel. xar magale bul dagg sama wax man leen dëkkuwaay sa mel. moom lan moo yoonam ci sama discours bu dur parce que discours bu dur du wax discours bi li ko war a intéressé mooy ndax li ma wax code pénal da koy tere wala code pénal terewu ko waaye mu dur ak mu bañ a dur loolu yoonam nekk bi des mooy su fekkee man damaa nekkul régulateur social damaa nekk opposition mais loolu lan moo ci yoonu magistrat lan moo ci yoonu procureur kon en gros moom dafa am mer bu ma mereel wax ne merum boppam la parce que bi ñu attaqué siège sàmm sa kaddu effectivement ci biir élection yi damaa bind sama page bi ne Ibrahima Ndoye bu fekkee mooy magistrat bu jub bi ñuy wax dina jàpp ñi song ñi taal siège u Khalifa Sall bi dana jàpp ki ko digal bu ko deful nag damay jàpp ne moom ci magistrat du projet yi la bokk xëy na loolu ko naqari mais man ma wax ko lu ko naqari moom wuru tax mu jël pouvoir bi mu yor ci justice pour di ci fayu parce que boobaa day fayul boppam et ça c'est la loi du talion war na ku ne ba mu def am magistrat en gros la ma fa yóbbu mooy nguur goo xam ne dañoo xajoowut ku d'accord ak ñoom parce que nag jëkkuma faa dem ci ñu depuis élection yi jàlle bi ñu gagné ak léegi ak magistrat ak policier yu leen nangoo jëfal loolu nag du sama benn problème parce que man loolu bettuma te xamoon naan lu mën a am la. da nga jàpp dina jaay doole loolu métti la moo tax bi nga génnee nga wane ni tey nga gën a mën a wéyal sa yoon du loolu xam nga man li may yëngal moo tax ay yu mel noonu mënuma mais gars yi neen bi nga génnee léegi attaqué dafa teel mënoon nga jël sa temps attaqué wu ma kenn xam nga noppale ko tuuti notion yooyu jubut parce que ay attaque am fii je n'attaque personne c'est-à-dire damay analyser la situation du pays di ca wax samay xalaat xam nga li président Abdou Diouf doon naan léegi sa xalaat li président Abdou Diouf doon naan jàkka jàngi ku neex baat ku mën a nodd na nga nodd gis nga démocratie mooy loolu maanaam nañu bàyyi nit ñi kenn ku ne di wax la mu xalaat maintenant nag bu sénégalais yi tànn ñoom ñooy tànn ñoo ñu bëgg waaye wax bàyyi maanaam nit ki du wax xalaat moom mënta nekk en tout cas man de pësuma ko yéen damay wax toujours sénégalais yëpp bu leen neexoon ñu doon mbaa moom Ousmane Sonko mu doon seenu lawbe waaye man du ma ci bokk mais père kon encore une fois pour man attaqué wu ma kenn maanaam nag su fekkoon te dañ maa jàpp ma dugg génn di waaf kon nag su boobaa ma xam ne li ma doon wax gëw ma ko or man li may wax xam nga fan laa ko tër penda damaa gëm ni képp koo xam ne yaa ngi gis lu bon nga nopp ci seytaane su muuma mais jàpp ni sa wax ji d'accord am loolu bi yes deuxième élément bi dama bëgg nga comprendre li may wax rek deuxième élément bi li tax may yëngutu mooy Cheikh Anta Diop bi ma yar ci politique nga xam ne mooy sama sëriñ ci politique daa wax ne ku gis saw askan ñu jaarale ko ci yoonu koy sànq soo ca sañotoo caa noppi waroo caa maandu te nag man xam naa ne Pastef lu bon la Pastef ñu bon la Pastef luy sànq Sénégal la moo tax seen i jëf ak seen i wax ma di ko ñaawul loolu nag amul benn magistrat wala policier wala gendarme bu ci mën a fanq bu ci mën a wàññi dara loolu waaw léegi père yow jàppoo ne naam sa gis-gis sa liberté la dañ la koy nangul citoyen nga ci réew mi am nga droit gis loo war a wax nga wax ko loolu moo waral d'abord d'ailleurs ñu lay invité ci plateau yi ngay joxe sa xalaat mais ndax jàppoo ni maanaam na nga koy joxee moo doy waar ndax jàppoo ni tey jii sa na nga koy waxee dafa metti daal maanaam ci tënk léegi je te repose la même question waaw ci kilifa bi nga doon parce que ñëpp nee nañ kilifa nga donc dafa am noo xamante ni yow noonu nga war a waxee ñaata yoon nga ma invité yow ndax dama mas a wax loo xam ne da ngaa jàpp ni lii wut waxu wut maanaam day wekk yoon
day maanaam daa safaanoo code de la presse kii pardon daa safaanee code pénal wala safaanoo mosoo ko dégg. c'est la première fois problème boobu ma am te nag depuis plus de 20 ans maa ngi ci mais yaay quand même di ci wax c'est-à-dire problème li bees mooy nguur gu xajoowul ku ko kontar rek laa dajeel parce que nag Macky Sall wax na rek bëgg dem benn waaye mu ne li ma ko yàq moom yëkku maanaam asakaam yëkkuma ko ñii pourtant mosuma jéem a jàpp moo jëmoon a jàppit du nekk problème Idrissa Seck yor na fi nekk deuxième numéro 1 du PDS mais teewul dama daan dal ci kawam Karim Wade la même chose Abdoulaye Wade la même chose Abdou Diouf nekk na fi ma kontar ko Senghor la même chose di ko neegu ndaw kon encore une fois dañoo am nguur goo xam ne dañoo xajoowul ku leen kontar ñàkk a xajoo gu leen kontar nag moo tax soit boo leen kontaree dañ lay saaga parce que man li ma Pastef saaga moom bu ma ko doon defal ci livre dana ëpp 1000 pages li ma Pastef saaga bu ma ko defoon ci ay cassette kenn du xam nu mu toll bi ci des mooy man juin 2024 23 bi jàll mais ñoom man sama kër ci kër yi ñu waroon a lakk la bopp kon ma jàpp ne bu dee wax lu bon ak jëf ju bon kooku ki war a dëggu ci kaso bi te du ca génn mukk mooy ku bokk Pastef rawatina ci Ousmane Sonko parce que nag li mu fi wax ci lu bon nit sosal ko fi nit yàq ko fi deru nit loolu nit dootu ko def ci Sénégal ba nuy tukki d'accord kon ko encore une fois man personnellement la ma waxoon tey jii laa ko mën a gën a wax danaa ko waxaat beneen yoon bu leen loolu naqare nag gis nga li ma xaw a Pastef nañ nangu dogalu bu yàlla bi ñu nangu mooy Moustapha Diakhaté am na da leen a contre te dana leen xeex mu neex leen mu naqari leen. maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Moustapha Diakhaté li nga xam ne loolu la Moustapha Diakhaté nag mag bu ñàkk jom la quoi mag bu ñàkk fayda quoi jege moom nee na am na liberté quoi wax lu ko neex nee na moom boppam kenn mënu koo xañ ay droit am quoi kon ñun ñoo moom suñu bopp kenn mënu ñoo xañ suñuy droit. wax na nag nee na fekkee na jamonoy Senghor nee na da doon xeex ak Senghor Abdou Diouf ñëw muy xeex ak moom Macky Sall Abdoulaye Wade ñëw muy xeex ak moom Macky Sall ñëw muy xeex ak moom te day continuer di xeex ak Diomaye Faye kon loolu dafay wane ne kii nii ku ñàkk jom la quoi nee na ñi mu doon xeexal ñooñu ñëpp nag dara mosu ko cee fekk quoi nee na ñi ko jàpp nii dina taxaw di xeex ak ñoom bañ jege fi Moustapha Diakhaté yow depuis ñaataat ngay xeex quoi loo si am di gën a torox di gën a ñàkk fayda di gën a ñàkk jom chaque jour ngay génne di yekk say moroomu doom loo xam ne non man comprendre ma quoi jege nag yow noonu nga taxawee ak ñi fi nekk nii jàkkaarloog say moroomu doom di leen wax joo xam ne yow nee nga bu ñu neexee ñun patriote yi ñu doon ay mbaamu Ousmane Sonko ñun bu ñu neexee ñu doon ko quoi ñun ñoo tey am nañ si droit quoi yow nee nga am nga droit opposé wu Pastef am nga droit xas leen am nga droit wax leen lu leen neex ñun tamit noonu lañ amee droit ñun tamit saaga la ñun noonu lañ amee droit wax la lu ñu neex ñun comme que yow loolu moo la metti yow sampal rek comme que yow nee nga doo sempi sampal rek jàkkaarloo ak ñun sampal jàkkaarloo ak ñun ñu samp jàkkaarloo ak yow ma lay xamal benn affaire nag foo xëyee saaga Ousmane Sonko ñun dinañ gontu saaga la yow bu yeboo mu leer nañ comme que yow nee nga yow doo mat kilifa quoi nee nga doo mat kilifa gars yi nee nañ mag jar na bàyyi si réew quoi mais du zaaru mag yii nii du zaaru Moustapha Diakhaté yii nii Moustapha Diakhaté ban jour rek ngeen ko mës a dégg muy woote jàmm ban jour ngeen ko mës a dégg muy taxaw di wax lu baax nee na moom mësuñ ko dégg muy wax lu safaanoo ak yoon Moustapha Diakhaté yow kañ nga wax lu dëppoo ak yoon yow kañ nga taxaw di wax lu dëppoo ak yoon yow mosoo wax lu baax ci sa gémmiñ bu Moustapha Diakhaté mag bu toll ni yow kilifa bu toll ni yow soxna Penda wax na la ko nee nga yow kilifa nga am na ay baat yoo xam ne waroo ko di yëkkati yow waxoon nga fi ne Sénégal jigéen waratul jur doom bu mel ni Ousmane Sonko bu àdduna du tukki yow waroon nga wax loolu noonu yow waxoon nga ne waa Pastef yi dañ leen a war a tëj kaso ñu deewee fa yow ñu tëj la rek 2 mois xaw ma 3 mois nga commencé génn naan kaso ba dafa metti rëbës dañ ko waroon a changé yu def fa leneen ndax feetu ay place nit yow loo doon wax patriote yi nga xam ne moom ñoom lañ jàppoon nee nga woon ñi ñu war a jàpp ci Pastef nañ leen jàpp ñi ñu war a delloo seen kër ndey yi nañ leen delloo am na sax ñoo xam ne dañ leen a war a rey ñooñu dañ leen a war a rey yow yaa ko waxoon quoi sama gars yi man moom bëgguma woon Moustapha Diakhaté génn léegi quoi lu mu tuuti waroon na tëdd 2 ans wala 3 ans wala 5 ans quoi ci mandat wu Bassirou Diomaye Faye premier mandat wu Bassirou Diomaye Faye Moustapha Diakhaté waru ko woon fekk sax ci biti ci kaso bi la ko waroon fekk ndax kii nitu fitna la ku yee fitna la mosul wax jàmm ci làmmiñam
képp ku d'accord Moustapha Diakhaté waroon na tëdd lu mu gàtt 2 ans ci kaso bi rek def ko ci commentaire yi ndax man loolu laa gëm quoi. ak ku mës a dégg rek Moustapha Diakhaté di woote jàmm ci kilifa bu toll ni Moustapha Diakhaté mag nag taxul doon kilifa ci mag bu toll ni Moustapha Diakhaté boobu ndax xam naa ne mutul kilifa la paa bu ñàkk fayda moom wala paa bu ñàkk jom moom xaw ma kan moo koy def kilifa mais ku ko def kilifa tamit sa bopp ngay sonal ndax mutul kilifa xaw ma ku mu doon kilifa mais kooku ñàkk na kilifa mag bu toll nii nee na nguur yi fi jaar yépp taxaw na jàkkaarloo ak ñoom xeex ak ñoom man gisuma lu mu ci amee gisuma lu mu ci gañe ndax di gën a dellu ginnaaw rek jigéen yow sa àdduna yépp nii nga ko nar a jàppee continuer si lii man nag tuuti naa trop pour conseil la am ay at yu bëri nag taxul doon kilifa noonu la fa demee comme que yow nee nga doo sempi dangay samp rek Moustapha Diakhaté da nga xam ne ñun nga ko seekal quoi ñun nga ko seekal nee nga sa ngiru dund danga koy taxaw di xeex ak waa Pastef nee nga waa Pastef bëgguñu opposant te yow dangaa nar a samp opposé wu leen comme ni mu gën a méttee comme ni mu gën a teengee Moustapha Diakhaté loolu kenn terewu la ko mais am na ay kàddu yoo xam ne xel sax du ko wax xel sax waru ko wax xel fu mu ko waxee dañ ko war a noq dóor yow paa bi nga ne yaay taxaw wax ko duñ la noq de mais loo dégg rek ñun ñoo la ko wax bu yeboo mu leer na nañ bu loo dégg ñun ñoo la ko wax quoi donc Ousmane Sonko ngay bañ a dégg Ousmane Sonko ngay bañ a gis Bassirou Diomaye Faye ngay bañ a dégg yow sa xeex bi ngay xeex ne Ousmane Sonko ban njëriñ la am comme que fi mu gënoon a méttee yow ak say moroomu paa yu bëri ay ñoom Ahmed Khalifa Niass ay ñoom am na fii ay kilifa yu bëri yoo xam ne instant bii nii comme si dañ leen a sotti ndox ndax gàcc bi nga xam ne ñoom lañ àndal tey bu ngeen sañoon ñoom Ousmane Sonko duñ ñëw ci pouvoir bi tey comme que Macky Sall moo fi yoroon pouvoir bi yow nga jege woon Macky Sall lool di ko xelal di ko wax ngeen di jéemal Ousmane Sonko lu nekk si àdduna jéemal ngeen ko Ousmane Sonko amagul woon pouvoir bi mu am tey jii nii ngeen koy xeex di ko sànni xeer di ko saaga suba ngoon naan nañ ko rey nañ ko jàpp mënoo leen si moom dara ngeen si mënul si moom surtout maa léegi nii nag ngeen war a xam ne Ousmane Sonko am na pouvoir léegi nii yéen nan ngeen koy mën a instant bii nii xanaa saaga ak wax ju ñaaw képp koo xam ne wax nga boo dépassé ko rek dañ lay noqaat ci kaso bi yow Moustapha Diakhaté laay waxal boo waxee ba saagawaat Ousmane Sonko comme ni nga ko defee woon comme nga nee nga doo bàyyi dañ lay ñuusaat ci kaso bi rek comme kay mag bu ñàkk jom nga kay mag bu ñàkk fayda ñu noqale ci kaso bi rek fàttali la foofu man moom su ma sañoon barka su ma sañoon ba nii yaa ngi ci kaso bi loolu moom dafa leer moom comme que amoo jom amoo fu la amoo fayda nii nga ko nar a jàppee ko noonu rek dina baax dégg nga. gars yi bëggee naa leen bu baax ba ci beneen vidéo gars yi bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo.